Gini,
ñepp téwna li ko waral nak moy bo nekkon ci milier bi am fit da nga bop fam ko wax nga tontu ko ko wax nga dugg ci tiayam bo xewlé do gis ñi bi nga nekké ci milier bi ak légui kenn mënu la waxal lum la jamé yaru nga yiw nga kenn xamul lu dara lu la naxaré ak lu la neex ñu man nañ ko sédé bo nekkon ci milier bi bank am fit ko wax nga tontu ko bo xewlé do gis ñi li tax ci bayi seen nit nak ya leen ko ci wallahi gën ju bax la ñun kenn jaralu ñu wax lu dul deug kenn jaralu ñu nit ñi teew ñu lay jarel dara liñ gis ci yow lan la waxal da nga yaru fonk sa liggey tok fi nga tok ba jëf Thank you.
Dina la bekel wonani do balaxewon sa dakar la lay fajj